هبي كريم واسع ويفضل ووسيلتي عبد لديه مبادل هبي كريم واسع ويفضل ووسيلتي عبد لديه مبادل أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربون أعناقكم قالوا بلى يا رسول الله قال ذكر الله yonent wax na hadis bu yéeme mu laaj saaba yi benn bis ne leen waaw ndax duma leen xibaar jëf ji gën ci seeni jëf te gën cee sell fa seen borom te gën a mën a yëkkati ay daraja fa yàlla te jooju jëf moo gën sax ba gën ngeen di génne wurus ak xaalis di ko def ci yoonu yàlla jëf joojoo ko gën te jooju jëf sax moo gën ngeen taseeg noonu yàlla yi di dagg seeni baat ngir xare ñoom ñuy dagg seeni baat yéen itam ngir xare ak yéen ñu ne ko ah jooju jëf kay yaa Rasulullah bu ko mënoon a xam ah kay mu ne mooy ngeen di tudd yàlla kon gis nga tudd yàlla weesu remplacé ni jihaad remplacé ni génne alal remplacé lépp looy def te muy yëkkati sa daraja te it bokk ci yi gën a sell fa seen borom loolu moo ci gën a yéemeti ndax jëf ji mën naa sell fii ci nit ñi te du sell suñu borom waaye jëf ji gën a sell fa seen borom te gën faa mën a yëkkati ko ay daraja te gën sax ngeen di génne wurus ak alal wurus ak xaalis di ko dépenser loolu lépp si kër la gën sax taseeg noonu yi di dagg seeni baat ñuy dagg seeni baat ñu ne ko ah kay mu ne moo di ngeen di tudd yàlla kon nit dina yor kurusam di def loo xam ne moo gën sax bu nekkoon ca front ba di jihaad buñ jàppee noonu ko yonent waxee ci hadiis boobu mu ne itam wa fii nekk na ci téere boobu ñuy wax Hisnul Hasin masalu lazi yaskuru rabbahu wallazi la yaskuruhu masalul hayyi wal mayyit borom Hisnul Hasin nee na ci hadiis bu wér yonent bi nee na misaalum kuy tudd boroomam ak ku ko dul tudd kuy si kër lu bari ak ku dul fàttali ko yàlla sax mi ngi mel nit ku dee ak ku dund ni nga xamee ne ku dee wutatul dara dawatul dara sàkkootul dara dootu am dara ndax dee na misaalam ak kiy tudd yàlla mi ngi mel ni kuy dund moom xam nga kuy dund moom moo mën a am ay étage moo mën a am ay tool moo mën a am woto moo mën a tabax kër lu ne mën na koo def waaye ki dee moom mënul dara kon nag borom nit yàlla yi bu ñu xoolee kuy tudd borom dañuy xam ne kii moom mooy dund moom dëkk ay nit moom miy fàggu di fàttali ko fa lu jëm la fa sikar mën a maye mu xam ko ba tax mu mel ni kuy dund noonu lañu wuutee moo ki nga xam ne day fàtte boromam ndax kooku daanaka moo ko dee ñooyam kon loolu itam wane na ngeneelu tudd yàlla ak ni mu baaxe ak ni mu wuuteeg ñàkk koo tudd wa fiihi laa yaqudu xawmun yaskuruuna allaha taala illa xafathum almalaikatu wa xashiyathum rahmatu wa nazalat alayhim sakinatu wa zakarahum allahu fi man indahu nekk na ci hadis ba tey amul menn mbooloo mu toog di fàttali ko suñu borom comme nii nu def nii mbaa ñuy tudd yàlla di ko yëkkati ca kaw mbaa moo xam nu ñu ban xeet moo leen taxa tase bay tudd yàlla rek ñu jàng alquran ñu tudd yàlla jënd ci yonent bi yooyu yëpp wala dañoo kuréel amul menn mbooloo muy def noonu lu dul sa borom yebal na malayka yi ñu ñëw wër leen ba daj muur leen seeni laaf sunu borom nag di sotti li ñu wax sakinatu ci seen kaw maanaam ak dal ak jublu yàlla ak xol bu feex ba nga mën a jublu sa borom tiitaange yi dal waa àdduna ñi nga xam ne nekkuñu seen borom ak njàqare yooyu yëpp boo amee sakina loolu day dañ ci yow seytaane sori la nga mën a feex bay faggu lu la jëriñ ëllëg di moytu lu lay dugal ci àdduna ëllëg dugal ci àdduna bi tey nee na sakina boobu moom la sunu borom di defal mboolem ñoo xam ne dañoo tase te dara taxu leen a tase lu dul di ko fàttaliku di ko tudd malaayka itam dañ leen di ñee ba ñëw muur leen di leen ñaanal kon nag daje fi barab di tudd yàlla te yàlla doo nga tax am na njëriñ lool ndax sakina boobu yu jógee ci suñu borom di wàcc ci ñoom te du ca yem nag suñu borom da leen di waxtaane ca malaayka yi fa moom naa leen xool leen sama jaam yi
xool leen sama jaam yi kon yàlla di la puukare woo fa malaaka yi tudd yàlla képp la ko mën a may kon ba tey wane na ne la sëñ bi wax ne fu ngeen toll deneen tudd yàlla ci wasiya bii ñu passé wane ne kon war nañu tudd yàlla ci xeeti tudd yàlla yépp wa fiihi ma min amalin aadamiyun ma xamala aadamiyun xamalan anjalahu min azabillahi min zikrillah ñëw na ci addis ba tey ne doomu aadama mënta jëf-jëf ju ko gën a mën a musal ci mbugalu yàlla nu mel ni ko tudd yàlla di musal li nit di def ngir mucc ci mbugalu yàlla bëri na waaye ni la ci tudd yàlla mën a musale amul leneen lu ko mën la yonent bi aleyhi salaatu kon nag tudd yàlla am na njëriñ ndax mbugalu yàlla rek la ñu bëgg a mucc ak di bëgg sa borom musal nu ci kon nag xeet yi ci musle bëri na waaye ni ko tudd yàlla mëne leneen mënu ko mu ne wa fiihi law anna rajulun fi hijrihi darahima yaxsimuha wa axirun yaskulullaha la kaana zakiru afdalu donte ay nit ñaari nit dañoo taxawoon fii kii yor xaalis bu dul jeex di ko séddale ci yoonu yàlla te yàlla tax ak loolu ni mu bëree njëriñ kii yorul dara waaye kursam la yor di tudd yàlla nee na kii tudd yàllaa ko gën kon nag loolu wane na ne tudd yàlla remplacé kon yonent bi nee na bu ngeen rombatee dëri àjjana na ngeen sàmm te mooy na ngeen teewlu ba mën a bokk ci ngeen li fay am wa fihi ma min aadamiyin illa li qalbihi baytaani fi ahadihima malakun wa fi l axari sheytaan fa isa zakara allaha taala xannasa wa in lam yaskur illaha wadaha sheytaanu min qaarahu fi qalbihi wa yuwaswisu lahu yonent bi nee na amul benn doomu aadama lu dul ci biir xolam am na ñaari néeg ci biir xol bi benn bi malaaka ci nekk benn bi saytaane ci nekk li fekk yaa ngi tudd yàlla nag malaaka mi day banku ni suñal day da nga koy xatal du mën a tàlli du mën a def dara lu dul génn daw du ko mën booy tudd yàlla boo ko teewloo di ko fàttaliku waaye sa mënoo soo feexalee sa xol bàyyi fàtte tudd yàlla fële comme nii ñuy def di taxawaaloo ko wax leneen lu dul yàlla nag wala dugg ci po yi nga xam ne moom la ñu imposé léegi ba foo toll moom rek la ñuy waxtaane ba fàtte suñu borom football bi fii làmb ji fii musique bi fii xeeti po yu bëri yoo xam ne kenn xamul nu mu toll loolu lépp ngir fàtteloo na suñu borom waaye jamono boo tuddatul yàlla rek teewloo too ko rek seytaane si day daal di ubbi ko moom te bi ngay tudd yàlla moom dafa banku ni signal di gën a tëncu rek waaye nag boo tuddatul yàlla ne ci caaxaane yo po yooyu def nga musiba ndax foofu la seytaane di génne ab ñoxam dugal ko ci sa boyet xol lump ko nag di ko ëf mooy waswasil xannaas mooy loolu day fab ñox bi dugal ko ci sa biir xol di puus musiba yi nag lépp luy caaxaan lépp luy bànneex lépp luy mooy yàlla da lay daal di neex intéressé wu la loolu dara defu ko loolu seytaane mi nekk sa biir xol nga xam ne tuddatoo yàlla da ngaa bàyyi sa bopp léegi mu daal di fab xolam mu fab sa xol bi lump ko nag di la digtal yu bon di la sayu bon di la xiir ci lu ba neex bakkan pour nga fàtte sa borom rek ba mu mën laa tardeel loolu tax ñu wax ne suratul naasi ci la seytaane di li ñuy wax waswasil xannaasi mooy jax-jaxi seytaane moom nga xam ne day wol ab xol moom la wax nii ne benn néeg bi ci xol bi seytaane ca nekk jamono boo tuddatul yàlla rek mu daal di fab ab ñoo xam daal di lump sa xol di def waswaas mooy jax-jax bu ko defee ci ngay daal di mel ni ku tekkiku ci lépp loo xam ne bànneex la daal di cay wuti kon nag tudd yàlla képp moo la mën a musal ndax jamono boo fàttaliku yàlla rek seytaan daal ne bëreet daw moom nga daal di feex jëm ci sa borom wa fiihi man salla fajra fi jamaatin summa qaada yaskuru llaha taala xatta talaxa shamsu summa salla rakaatayni kaanat lahu ka ajri hajjatin wa umratin taammatin ci ngëneel li tudd yàlla ba tey képp koo xam ne da ngaa julli suba ba noppi toog fi barab di tudd yàlla bas jant bi génn nga julli ñaari rakka nee na yow de ci saase dana la bind yoolu aj boo xam yoolu aj bu nangu ak umra bu ñu nangu bu mat sëkk ñetti yoon la ko yonente ba wa fi riwayatin in xalaba bi ajrin hajjin wa umratin
am na beneen riwaaya boo xam ne ku def loolu de yàlla xam na ni jóge fii pikiiru ji fay seen paas dugg ci avion yi dem ba Makka siyaare la ñuy am yow am nga sa toogaay boobu parce que tudd yàlla dafa am solo waaye waxtu yi aussi yi ñu koy defee dafa am lu mu la mën a may loo xam ne même boo defoon jëf ji wóoroo sax ndax loolu di nga ko amam jël yoolu bu aju Makka bu mat sëkk ak umra bu mat sëkk nga mën koo am ci diggante bi nga jullee suba toog di tudd yàlla ba jant bi fenk naafila dagan nga daal di naafila nga mën koo am ci loolu boole yoolu tudd yàlla ba la fa fekk nag kon loolu tudd yàlla rek ko mën a may ak ci barab boobu ak ci waxtu woowu nga ko defee kon loolu di lu am njëriñ loo xam ne ba baax na ginnaaw sëñ bi dafa digle ñuy tudd yàlla itam ñu xam ne waxtu yooyu nekk tudd fi yàlla noonu la nangoo ak noonu la barke wa fihi zakirullaha fi lxaafilina bi manzilati saabiri fi lfaarina hadis ba wax na ne kuy tudd yàlla ci biir ñu koy fàtte gaa yu sàggan ne ci biir ak càggante gu metti yow nga defa tudd yàlla yaa ngi mel ni ku nekk ci diggub guerre ñépp daw bàyyi la fa yow nga taxaw di xeex ndam li waajooji am tagg wi ñu koy tagg bu ñu fa jógee xam bi ñu xam ne kii mooy rek amu fit ndax ñépp daw moom mu des ku nekk ci aw mbooloo itam ñépp fàtte seen borom ñépp nekk ci ak càggante yow nga am fulla ju tey ni yor sa kurus wala yor sa xasida wala yor sa jukki di fàttaliku sa borom bay koy jàng di ko tudd yaa ngi waa jooju ne ci digg xare bi ñépp daw bàyyi ko fu muy xeex yéen a yem kon tudd yàlla ci mbooloo moo xam ne dañ koo sàggan itam noonu la amee solo wa fihi ma min qawmin jalasoo majlisan wa tafarraxu minhu wa lam yaskuru llaha fihi wa lam yusalloo ala nabii sallallahu alayhi wa sallam illa ka annama tafarraqu ala jifati himari wa kaana alayhim xasratun yowma alqiyama nekk na ci hadiis yonent bi nee na fépp fu fi mbooloo daje ne fa ba tàggalikoo te tujjuñu fa seen borom julliwuñ ci yonent bi ba ñuy tàggalikoo de mbaam moom métti ñoo ko gën a xesaw maanaam xet bu bon lañ fay jële koo xam ne moo raw mbaam mu métti la muy xeeñ te it bu yowmal xiyaamee daana jàpp seen loxo bi matt ko ndax rëccu jataay boobu ñu toogoon te tudduñu yàlla kon ñu xam ne ndeke li mën a musal jaam bi ci rëccu ëllëg ni ko sëñ bi waxee wa arxabul ashiyaa li umwaati raddun ila dunia mahla xayaat gaa yi ñu nekk àllaaxira ñi faatu lañ gën a bëgg ci àdduna boo leen ko laajoon tey du dugg àjjana de dañ naan la may leen ñu rek delluwaat àdduna wala waxyaatan donte ashaala rek li yaxmaloo saalihatan tan fawhum in xafaloo dañ naan yàlla tey boo nu mënoo mayoon benn seconde rek ñu dellu àdduna ñun ñu ñëw ba fii ba xam ne ndeke liñ nekkoon yëpp ay càggante la soo nu mënoon a may ñu delluwaat bi billaay daan defe neneen nu dul nii waaye boo fekk na wees na àdduna amul dëpp kon nag sëñ Tuubaa ne faxtani man bax ya amunen xat ma daal yow miy dund te faatoo ko bon xamal ne waa àllaaxira lii nga ne rek lañ bëgg kon yow mi ci toll na nga buur te màng lii des ci sa dund gi nga xam ne lu ci ëpp da nga koo jaaxaane te xamoo li ci des nu mu toll kon gaawal profitoo xam ne lii nga nekk nii waa bàmmeel yi ñoom moom lañ ne siiw te yow dema ko ndaxte li anna kulla nafatin ngir naka bépp nokki bu jógee ci yow dafa mel ni trésor wurus ndambul wurus lay nuroo jar na nga jënde ko boo ko dépassé nag ci jaamu yàlla mu ci lay am boobu valeur waaye bu fekkee ngay caaxaan moom xusraa noonu mu biir la ko sëñ bi tudde foofu su fekkee mooyoo yàlla sax mooy li ngay réccu ëllëg naan sama temps yi ma nekkoon àdduna di ko perdre jaamu woo yàlla waaye mooyoo yàlla sax di noppaloo ka dallu yooyu da nga koy réccu ba màtt sa borom ba màtt sa baarom waaye bu dee loo passé ci mooy yàlla nag moom xusraa noonu mu biir mooy perte mooy catastrophe yàlla na ci yàlla musal kon loolu taalibe bi ak jullit yi liñ ci xamee mooy ndeke temps bu ñuy perte amu fi ni ko sëñ Sam Mbaye di waxee rek wal asri inna l-insaana la fi xusr suñ borom dafa giñ ci temps ngir wane ne amoo lu dul sa temps yow doomu aadama sa capital bi ngay jeexantoo mooy sa temps loo ci perte ci lu dul la la yàlla digal perte nga sa capital te fa nga jëm dara du fa jeex doo fa jóg ba mukk dara du fa doy kon yow mi xam ne loolu am na yow yaay profité kon foo toogati
lu mu néew néew nga amee fa yool boo xam ne bu yomal xiyaamee mu jëriñ kon nag mépp mbooloo mu taxaw toog bari ñu fay jóge war nañoo fexe moo tax bu ñuy tàmbali mbooloo lislaam yi ñuy tudd yàlla julli ci yonent bi waxtaankat bi bu dee tàmbali na def loolu parce que loolu dina nu musal ci lii waaw fépp fu mbooloo tase ba tàqalikoo te tudd ñu fa yàlla ñu ci yonent bi ñoo gën a xesoo mbaam mun a bu ñuy fay jóge loolu bu ko waxtaankat yeeg ndaje mu mënti doon bu ñu ko xamee mën nañoo musal kuy jël kuy jël waxtu bi kuy jël kàddu gi tàmbalee ko ci bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin julli ci yonent bi loolu dana leen musal ci loolu kon nag mbooloo mu tase ba tàkkoo te tudd yàlla ñoom moom moo bon te dinañ ko rëcc bu yowmal xiyaama wa fihi inna xiyaara ibadillahi alladina yuraauna alchamsa walxamara wannujuma wal adilla li zikrillahi hadis ba nee na ñu gën ci jaamu yàlla yi mooy ñi nga xam ne dañuy sàmm jant bi ak weer weeg biddiw yi ak mboolem tegtal yi ñu di ko sàmmee tudd yàlla maanaam ñooy ñi nga xam ne heure bu ne am na lu ñu war a def bu waxtu bi toll julli tisbaar ndax jot na avant ñu julli tisbaar ñu naafi la après tisbaar ñu naafi la balaa tàkk seen deel ñu naafi la maanaam di suivre temps bi foo toll jant bi waxtu juróom yi ci war yëpp balaa jant bee soo yóbbu la ñaari waxtu bu sawee nga julli timis kon julli dëgg tuddkatu yàlla dëgg fu mu toll am na lu muy def waaw mi ngi sàmm ban heure a jot pour la fa war ci jaamu yàlla ba bu jaamu yàlla waratu muy tudd yàlla kon raaxoona mooy ñooñu nga xam ne fu ñu toll rek di sàmm jumtuwaay yooyu nga xam ne ci la ñuy xamee temps bi ci la ñuy wàññee at yi ci la ñuy wàññee jours yi ñoom ñu koy toppatoo ngir mën cee am luñ tuddee yàlla ba mu jëriñ lañ fa jëm wa fi lxadisi laysa yataxassaru ahlul jannati illa saatan marrat bihim wa lam yaskuru llaha fiha ajjana ku fa dem dootoo am dara la naqari ndax sëñ Mbay Jaxate ne ay jeex na na tuddul ajjana ay jeex na foofu dootoo am ay mukk ci àdduna ay jeex na mooy foo xam ne dootoo am dara lu la naqari dootoo am dara loo bëgg a mucc wala looy wuti wala jeex na ba mu des leen bi nga nekkee fii ci àdduna daal am na temps yu doon passé te tuddoo ca yàlla loolu daal loolu rong la waa àjjanay fàttaliku daal di tiit daal di am kersa seen diggante ak seen borom kon nag ñàkk réccu jafe na daal maanaam waaw maa ngi dégg sëñ Sam mu ne loo baax ak loo farlu bés bu la dugalee ci bàmmeel da nga ne su doon léegi kon nag ngal la ñun ñi nga xam ne fu mu toll ñu ngi ci ak càggante wala ñuy passé temps bi ak di ko rey ku xam du ko def rey temps bi dañ ko waroon dundal ñu di ko rey kon nag waa àjjana du ñu réccu dara lu dul biñ nekkee fii ci àdduna am na benn temps bu leen romban boo xam ne tudduñu ci yàlla loolu dong la ñuy fàttaliku tiit li ci des yépp xiwal la kon nag ku ko xam foo tollu deel tudd yàlla ndax nga bañ a bokk ci récc googu sax même boo nekkee àjjana wa fiihi nekk na ci hadis aksiru zikrallaahi hatta yaqulu majnun yonent bi neen dee leen bëril tudd yàlla bañ naan kii dafa dof am na gaa yoo xam ne foo leen fekk ñu ngi ci xasida yi wala ñu ngi ci kurus gi mooy ba da ngay foog ne sax ñi dañoo dof fekk dof ñoo ñooy nit ñi ñi passé temps bi ci yaasal jalaali yaa mutahaali ñoo xam temps bi ni ñu koy gérer kon dee leen bëril seen tudd yàlla bañ defe ne sax da ngeen a dof ñu naan kii dafa dof wa fiihi la an aqdaha maha qawmin yaskuruna allaha min salati alxudwati hatta talaha shamsu ahabba ilayya min an a'tiqa arba'atan min waladi ismail wala an aqhada maha qawmin yaskuruna allaha min ba'di salati asri illa hatta taghruba shamsu ahabbu ilayya min an a'taqa arba'atan min waladi ismail yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam man day ma toog ak mbooloo mu julli suba ba noppi di tudd yàlla ba jant bi fekk yàlla xam na ni doomi Ismaahil day li ñuy baax nga xam ne daanaka ay yonent lañ ne wax nga goreel ci ñeent fekk leen ñu jàpp leen jaam nga jënd leen goreel leen yool boobu ni mu réyee nit simple rek boo ko goreel waxumaa nag doomi Ismaahil nga goreel ci ñeent loolu yool ba dafa rëy moo tax yonent bi ne loolu li muy baax julli suba ba noppi toog di tudd yàlla ba jant fenk ma ko gënal fekk ay nit ñuy tudd yàlla ma toog ak ñoom moo ma gënal
wala boog ñu julli tàkkusaan di tudd yàlla ba jant so moo tax gis ngeen suñu mbokk tijaan yeeg yooyu wérdi yi bu ñu jullee suba ba pare ba jant bi feeñ ak bu ñu jullee tàkkusaan ba pare ba jant bi so parce que waxtu yooyu dafa am xéewal gu ci nekk koo xam ne moo tax yonent bi di wax lu demee ni ñooñu dañuy tudd yàlla ci diggante yoo xam ne yàlla da koy nangu ak it tawfeex yi da ciy gaaw a am moo tax yonent bi ne moo ma gënal goreel ñeenti doom ci doomi Ismaayil li ñuy baax baax wa fiihi inna allaha taala amara Yahya alayhi salaam ay yashkura ay ya'mura bani israila bi 5 kalimatin minha zikrullahi fa inna mislu zalika ka masali rajulin xaraja al aduwu fi asarihi bi siraain hatta isa ataw ala hasinin fa ahrasa nafsahu minhum kazalika la yaxsuru nafsahu min alcheytani illa bi zikrillahi xaalahu dimasqiyu fi xisni alxasin mu ne ku ñuy wax dimasqiyu ci téeram bu ñuy wax xisni alxasin ci la nettalee hadis bi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu salaam moo ko wax nee na suñ borom digal na yonent yàlla Yaxya ne ko na nga wax bani Israaïla juróomi baat ñeenti baat yee tudd ko waaye benn ba la wax ne benn ba mooy na nga leen wax ne nañuy tudd yàlla ndax tudd yàlla kat ni ma la ko mën a misaale ak seytaane yi ni ñu toppee doomu aadama fas ko yéene jàpp ba mooy loo ko wala dugal ko ci musiba mi ngi mel ni waajoo xam ne dangaa jóge ci dëkk bi say noon topp la gaaw lool yor ay kii yoo xam ne buñ lay jot di la rey ngay daw ñuy daw ngay daw ñuy daw ba ngay yem ci benn tata mooy waaw kay lu mel ni garde fou boo xam ne loo xam ne boo ca duggee ba tëj ko daal c'est fini kenn mënoo tëra dara nga ne ci yomb rek daal di tëj kenn mënta fexe ba fekk la ci biir amuñu fu ñu lay jaar ba mën a fekkat la mu ne noonu la doomu aadama mel ak seytaane ni mu ñu toppe nii noonu yooyu toppe waa jooju li ma la ko misaale mooy ñoom itam li fekk toogoo di tudd yàlla rek mënoo mucc ci ñoom te ñu ngi lay topp te gën laa gaaw foofu nag ni nga mën a musale sa bopp ci ñoom ni waa jooju def rek ne dugg ci garde fou bi rek daal di tëju ñu daal di taxaw ci buntu mënatuñ ci yow dara li fekk yaa ngi dem seytaane noonu la da toppe fenn rek nga mën a toog mooy nga dugg ci biir jàkka wala nga toog fu ñuy tuddee yàlla di fa tudd yàlla loolu daal boo koy def ñu daal di dëpp ndax xam na ne fii moom mënatul la dara te loolu ci hadis bi yonent yàlla Yaxya doon wax bani Israël foofu la nga ne li tudd yi yàlla yi mu ñëw nag ci tudd jéglu suñu borom amma listixfar fakka fiihi ma taxaddam min anna taksiruhu wa takraaruhu yadfahu lhamma walxasana kama shakarahu al ashariyu fi kitaabihi nuurayni mu ne bu dee jéggalu suñu borom nag ginnaaw waxtu wi jot na ñu yemale ko foofu nañu xam ne jéggalu suñu borom moom na ma ko waxoon ca tàmbali ba rek nee na moom dafay waral sa njàqare dem ku nekk ci ay tiitaange nekk ci ay tolof-tolof soo bëree loo koy def daal loolu yëpp day xëy rek tegu kon bu yemoon foofu rax ci tudd ci astaghfirullah mu doy sëkk kon itam yeneen yi ci des yëpp xëy na bu ñu ñëwee alal bi ñëw insha allah eggale ko waaye noonu la amee solo istixfaar ak salaatu ala nabi ak ñaan lu ci ne wax na di addis yoo xam ne yu wér la yoo xam ne benn boo ci dégg rek gën a tax nga sawar ci ñaan nga sawar ci istixfaar nga sawar ci tudd yàlla ni ko sëñ bi digalee ci bii passé kon yàlla may dégg ak topp defal nu xéwal ci barke borom Tuubaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala